malam tijani degul ñu way bay ñu bak sa waji barama way bay malam tijani degal ma way bay malam tijani moy way bay way bu ñu mere suñu la gisere ñepp di nuyu goor ñepp mag ak ndaw surtout mota yi fi tassé di nuyu tam suñu mbokk yi ak jigéen yi ñom ñepp ñoo leen di wax assalamu alaykum di leen wax bismillah ci place bi خمنا يعني كونك عندك عاطفة ترام إفاي خاوي كافي واي بوجو توتة ينا كوري ديرا ميل ناني توت ناني يبقى بيش جيك كريدو كامل بي نيو نانيو بوني أكسن ديجين سين جيب دي نتون جاي يوتوف كاتش عبد الله جاي نيو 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 ñu ñëwal ñeneen ñi ak amadou diagne ak abdou li ak ñeneen ñu andal di nuy tam wa keppar gi president bi di souleymane gisse mu ngi and ak monsieur dia ak ñeneen ousseyd mbodj dem ba lay mu fi jabanté di indi ay xewol waye su indi rek mel na ni wa keppar gi daf indil dem ñu def mu and ak xaytam assane fall ñom ñepp ñu leen ñala yalla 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 fay leen ak suñu mak may sa jël may sa jël xam ngeen ni mo moy papay bi ci jël ci niñ ko xamé mu ñëwal fi maga ma xarija soxnam di ndey jaay jëb ci guddi ñëw na fi indi ay xéewal kon yalla yalla fay leen suñu tek do ko adama jaay mom tam mu ngi fi xamna ni fa amul way nak may nañu tuuti ci ta bi mu am rek ñu bok kal ba ci bi ak Souleymane Niang di dox ci bay ma ka ñang rahmatullahi alayhi ñu nek ci kaw bo fofu fa ci kata ñu leen nuyu bu baax ci ñu tuddul bu taw mu ci gëna fi Allah tax jigeen ñi yekk suñu ay aja sirab ñam nga xamne mo yoré na kurel jigen yi ci juma ji seen yobal ci ñew na mu jox ko mam soxna ñam di bobam mo ko indi mam soxna nak dafa ñew fi ñaari tank bi tank wa jor mo ko yoni bi magam bi nek Dakar kon mi fas ene def ak yeen ni ko daal defé ci jamono ju nek xali tay waxta ci hadith yi nabi sallallahu alayhi wasallam ñu and ak deglo ngir ñu jëriñu ndax wa iza quli alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun fek ñu jàng alquran ñu and ak tek yalla du dañ mukk di ñu yërëm te kenn ku nekk bëgg nga am yërmane yalla te bu la yàlla yërëmee di wucc te jotaay bi lu mu yàgg-yàgg yiw rek la lu mu tàng-tàng yiw rek la lu mu yéex yeexal yeexatal yiw rek la te jotaay la boo xam ne wicc na junni jotaay yoo xam ne ñu ko daan toog yu bokk la jotaay bii kon ku fi gën njëkk ñëw mujj fi danay woo di la yaa ëpp tiyaaba ndax bu nuy seen doom di tari alquran ngeen dem bu leen ñëwee yàggamti mu tari ngeen ñi bi déedéet dafa am loo xam ne bonis la te mu ngi fi bonis bi mooy nga toog déglu keneen déglu keneen déglu keneen ndax aaya jëm ngay déglu sa nopp yàlla mooy si bindal yiwu bu dee feewar bu fi indi woon yàlla saafara ka su dee ñàkkare bu fi indi woon yàlla dimbale na ñàkkare fa ngir lan ngir alquran di nga xam ne yaa ngi toog di nga déglu kon ñu ngi leen di ñaan yéen jigéen ñi yéen ñi wax ci jërëjëf di leen wax góor ñi jërëjëf la waaye yéen jigéen ñi jërëjëf li tax jigéen ñi jërëjëf mooy xam li la war def ko yombul
waye ñu xam ngeen leen waxti ñeen koy def mu yeen ngi top to xale ñu ci daara bi jang and ay set nak yi ngi top to xale ñu ci daara bi lepp lu war def ci daara ji ñu koy digal ak yeen waye ñu koy sam motax damay titeu maale man ma fi gën ay parents d'élèves ndax sama ay parents d'élèves ben xam na mu gëdd alquran fonku na mu randi fo alquran fonku lu kaddu suñu daara bi wax seeni gaw kon ñu leen ci sante di leen ñaan yalla yeen ñep yalla ñu yalla defal deg ak top lepp lu fi ñaan nak ak lu fi jang yalla ko yalla soppi def ko yewu ñeen di fi tew ak yi xam gogol ñu te ñewu ak kep ko xam rek roje bi ak ci yow yalla yalla defal barke kon ñuy wat na leen benen yoon seen rak seen mbokk seen soppi seen xar seen doom moy digati kaddu ñu ñoo ngeen ñu gën ko xam ci faamulo ñi nan ko sira fama ñi nan ko faam bu bañas kon ñu ngeen tatagal yeen parandele bi kon dañuy wéssi xalé bu légui rek xalé ñu continuer bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahillazi anzala ala haqqihi alkitab ولم يجعل له عوجا عيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما له به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تعرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا شَعِيدًا جُرُوزًا أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَرَقِيمِ كَانُوا مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا إِذْ أَوَى الْفِتْيَةُ إِلَى الْكَهْفِ وَقَالُوا رَبَّنَا آتِنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً وأيه لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثنا لنعلم أي الحزبين أحسن من لبسوا الأمدا نحن نحس عليك نباهم بالحق إنه فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إسلام فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لندعو من دونه لا خمر قد قلنا إذا شتقا هؤلاء قومنا استعصوا من دون آلهة لولا يأتوا عليهم بسلطان بعيد فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون فهم إلى الكهف ينشر لكم وربكم من رحمته ويعي لكم من أمركم مرفقا صدق الله العظيم أعوذ بالله
أَفَلَمْ يَرَوْا إِلَى مَا بَيْنَ
حتى زكم المكابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين رد لأم الجاهل ثم لتن أيمن اليقين ثم لتسألون يومئذ عن النعيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الروح يقف أسكن يديه إلى القمع يا لها الصنيع لو دسمت حجارة بني يبتيهم إن عرق السمكين بني يبتيهم دماء دارس هم بطر بني يبتيهم دماء Oh.
خلفهم إنهم إلا بإذنهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون من شيء إن علمه إلا بما شاء وشاء كرسيه السماوات والأرض ولا يحيطون وهو العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إن حمدا لله ونعمده والصلاة والسلام على من تبع بالإسلام الدين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالصدق فإنه محى البر والبر يهدي إلى الجنة وإياكم والكذبات فإنه محى الفجور والفجور يهدي إلى النار. Gannaaw sunu nuyoo ak yéen ñu delloo si waat di leen di nuyu si place bu sell bi di bërëbu islam di ñaan yàlla defal ñu jàmm wasaare ko si àdduna bi yëpp di ñaan yàlla defal ñu jàmm wasaare ko si àdduna bi yëpp may ñaan ku nekk fi nga toog la jàng benn xuluwa maanaam lixlaas ñu jagleel ko sunu mbokku julit ya nekk sa Palestine. Yalla fa yalla dello ci jamm amin su lolu weso yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam neena ma len di denku deug ndax deug dalay yobbu ci ma te ma dalay yobbu ay dana ma len di maytu li tam fan ndax fan dalay yobbu ci katcho te katcho dalay yobbu safara hala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam masalul mu'minina fi tawaddudihim والتهابهم والطاعمهم والتهاسفهم مثل الجسد إذا عستكي منه تداعى الله والسعيد بالهما والسعيد يلنت بجل وحادي جلد أبوك جلد نهو رميلي yaram ak ay cërëm lépp lu metti si yaram bi yaram bi yëpp yokk ko jullit noonu la war a mel ak mbokk jullitam lépp lu metti sa yaram bi yaram bi yëpp yokk ko dellu si jullit dafa war a mel ni loxo buy raxas moroom loxo ni muy setee noonu nga war a setalee sa mbokkum jullit xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam إياكم وزنا فإن زنا أصحاب الحديث ولا تعاسسوا ولا تجسسوا ولا تعاسدوا ولا تعاسسوا ولا تبعزوا وكونوا العباد الله إخوانا ولا يخل أن يهور أهول أقصر من الثلاث أيام. yenent bi nee na nanu artu ñaaw ñootu ndax ñaaw ñootu yu bari ay bàkkaar la bu nu iñaanante bu nu jowante bu nu warante ginnaaw bu nu melayoo bu nu xuloo lu ëpp ñetti fan ñaari julit yu xuloo lu ëpp ñetti fan araam na ñaari julit yooyu ki si gën a fa yàlla mooy ki njëkk wax sa moroom assalaamualeykum bu nu fàtte ni ñun ñëpp ay jaamu yàlla la ay mbokk lanu wassalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maalam tijaami déglul ñu wéy baay ñu bàkk sa waaji baraama wéy baay maalam tijaami déggal ma wéy baay maalam tijaani mooy waay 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 bu ñu mere suñu la gisee